catholique ab laayeen wala nga nekk ab Baay Faal wala nga nekk ab njàmbe daaru wala loo mën a doon. waaw soo amee ab sëriñ rek maanaam kàddu Aminata Njaay gi jàpp naa ne yow yaa ko gën a moom ci sëriñ Moustapha. waaw parce que daf ne na ngeen xam ne seen Macky Sall mii maanaam na ngeen xam ne li leen seeni sëriñ jaral. loolu lañu suñu Macky Sall mii jaral. li leen seeni sëriñ jaral loolu lañu suñu Macky Sall jaral. daan na Macky Sall mii bakkan lañ ciy teg. waaw kon defe naa ne loolu moom bu ma yemoon ci lii rek. waaw mënoo wax ne sëriñ Moustapha lay waxal waaye ñi gëm te am sëriñ. waaw tey wane na dañoo màggal seen sëriñ dañ koo bëgg da leen a jaral dee. waaw moom nee na leen lu raw li ngeen seen sëriñ si jaral. lu ko raw rek ca kawam. waaw fa la Macky Sall nekk te bakkan lañ ci teg. kon loolu bu mu ko yemoon. da ngay xam ne dafa défier képp koo xam ne da ngaa am ngëm-ngëm te nekk ci réew mi te gëmub sëriñ. te jàpp ne buñ tuddee sa sëriñ da ngay teg sa bakkan mu ne fekk ngeen ñun ñu njëkk leen a teg suñ bakkan yi. loolu man. dégg-dégg boobu am naa ko ci te sosaluma ko moo ko wax bu ngeen ko dégloo dégg ko. waaw moo ko wax. ñaareelu dégg-dégg bi mooy. sëriñ si nga xam ne ay kilifa diina la ñu nekk ci réew mi moo xam nga nekk sëriñ Muntaxa wala sëriñ Babacar Si Mansour ba Cheikh Mahi Niass ba koo mën a doon rek waa xalifa Cene ba ak xalifa Njaasaan ak ñëpp mu mbax ji. waaw jàpp naa ne ñoo ko moom. muy baat. mooy def ne képp koo xam ne da ngaa nekkub sëriñ. waaw te ñun ma wax ñii ma wax ñëpp ay sëriñ lañ. waaw te nekk ci réew mi. waaw soo respecté Macky Sall. waaw ñu respecté la. boo respecté wul Macky Sall. danañ la yemale sa place. jëflante kook yow. bu ngeen ko déglu moo ko waxee nii ma ko waxee. waaw nii la ko waxee. yaakaar naa nag nii la ko waxee. sëriñ bu nekk ci réew mi nag kooku romb na sëñ Moustapha. kon defe naa ne bépp sëriñ bu mag baag bu ndaw bi dugg nga ci biir. waaw respect bi ngay am ci réew mi. waaw day aju ci respect bi ngay am ci Macky Sall. soo respecté Macky Sall. daañ la respecté. waaw soo respecté wul Macky Sall ak koo mën a doon. daañ ko jëflanteeg yow. dolli ca ne sëriñ bu fi bindoo ne tama. waaw daañ la tëggee ñaari boor. loolu it sëñ Moustapha moomu. sëriñ bu fi bindoon ni tama. ñi tëggee la ñaari boor. ñu tëggee la ñaari boor. lii mu ci dolliwaat it. sëriñ Moustapha moomu ko sëriñ sépp ko bokkaat. muy ban. bépp sëriñ nag bu ndaw beeg bu mag beeg bu rëy beeg bu tuuti bee ci yam. ban la. mooy dafa wax ne ab sëriñ. waaw daf ñoo décrire moom député bi ne ab sëriñ. waaw. day nangu li yàlla dogal. day nangu li yàlla dogal. daf ñuy wax sëriñ ni mu war a mel. ñëpp sëriñ war a mel. waaw nay nangu ni yàlla dogal. borom xam-xam. waaw ku fi yàlla teg. sëriñ si topp ko. sëriñ si topp ko. waaw waaye su wàccee. waaw sëriñ si bàyyi ko toppaat ka fa yàlla tegaat. loolu la. moom bi max naa ni ma ko jàppee. mooy ab sëriñ moom da koo misaale na weñ wuy naaw rek. waaw mu ne fu tooy. waaw dem leen tag. waaye bu foofa wawee. bu leen ci am complexe bàyyi leen foofa dellu feneen. dellu fa tooy. waaye sëriñ du fekk yàlla teg fi kenn ba noppi. ngay wane ne àndoog moom. maanaam sëriñ daal moom amul droit. président bi jëm nii sëriñ ba jëm nee man nag loolu damaa xamul ba xam moom dañoo waroon a waxaale ban année la war a tàmbali. ndax 2012 moom. ba Alaaji Baara ba fi Alaaji Baara nekkee defe naa ne Alaaji Baara ab sëriñ la woon. waaw Macky Sall Abdoulaye Wade da ko bëggoon a tëj. waaw Abdoulaye Wade da nekkoon buur bi kon ba Macky Sall demee ca Alaaji Baara di jooy naan ko dimbali ma. waaw Alaaji Baara da ko waroon a wax ne nun kat ay sëriñ lañ. ki fi yàlla teg lu mu nekk rek ci la ñuy nekk. kon bu boobaa Macky Sall mii ci kaso bi la jëm. waaye. daf ko ne lii Macky Abdoulaye Wade bëgg a def Abdoulaye Wade la fi yàlla teg de. waaye da ko ne duñ ko ci bàyyi. duñ ko ci bàyyi. daa di koy téléphoné wax ak moom ba mu teg ko ci suuf. ba Macky Sall falu ba fal ko tey moom. kon defe naa ne sëriñ si bu doon dañuy topp. lu buur bi bëgg rek kon moom du falu Macky Sall du falu. kon donc moom. dafa caricature marabu yi. wax ji nag dañ naan ku naan neexut dañ cee bokkut. waaye ku naan daa tuuti. wala garaawut dañ la ko waxut. dañ la ko waxut ndax ñun xamoon nañ. waa APR wala waa Benno Bokk Yaakaar danañ dem ba ci journaliste yi dugg ci rédaction yi. waaw naan Pape Alé Niang journaliste la. waaw diw du journaliste. waaw wala Moustapha Diop du journaliste. Pam Ngagne Ndiaye mooy journaliste ñu loolu xamoon nañ ko. waaw waaye yaakaaruma woon nag danañ dem ba yegg ci dem ba ci biir kër sëriñ si. waaw fekk sëñ Babacar Si wala Baye Niass wala sëñ Fallou jur ñaari doom. kii nga xool ne kii moom sëriñ la kii du sëriñ. te bu dee ñoom logique bii ñu bëgg a teg. waaw possible na ñaari doomi sëriñ. kenn ka doonub sëriñ kenn ku doonub sëriñ. li koy def nag du gëm yàlla du jaamu yàlla du nangoo liggéeyal sëriñ bi du nangoo werda turu yàlla déedéet. dañuy xool ba xam noo def Macky Sall d'accord naa ak Macky Sall ab sëriñ la. noo def ak Macky d'accord ak Macky Sall doob sëriñ. dégg nga te loolu mën nañoo wax ne essayé nañ ko ndax. kura Macky. dem na ba Kaolack dem ba kër Seexal Islam. maam Ibrahima Niass. waaw mu fekk ci biir njabootu Baye Niass. mu joxoñ ca kenn nan ko yow mii Baye Niass bokkoo ci doomi Baye Niass yi. waaw te ab député la fii ci assemblée bi.
moo ko def. moo ko wax. jërul ñu tuddaat ci tur yi. moo wax benn doomu Baye Niass na ko yow bokkoo ci njabootu Baye Niass. waaw te kooka tegu ko fudul. waaw dafa d'accordut ak Macky Sall. kon loolu nekkul. loo xam ne mën ngaa wax ne lu ñuy làmbaatu la ni waaye ñoom lu ñuy jafe la. waaw léegi nag kon loolu ay propos la mu ñëw nag ci propos yi mu jëmee ci sëñ Moustapha. waaw mooy am na ku fi waxoon ne. ay rawaan. ay rawaanam mën naa folli Macky Sall. waaw loolu bu fekkee moom daf koo xamut. waaw jàpp naa ne heure bii daaw. waaw moom ma nga woon assemblée. ndax mi ngi ci ñaareelu kiiwam defe naa. tax bu taxawoon assemblée wax kàddu yi mu wax. waaw mën naa am ñu bari duñ ko yëg. ndax booba Macky dafa falu. moom assemblée bi. waaw bi Serigne Moustapha waxee ne ay rawaanam mën nañoo folli Macky. jàpp naa ne folli ko. waaw mi ngi tàmbalee ci nga taxaw ci assemblée. waaw tudd sëñ Moustapha séance ba yàqu ministre ba ñibbi. te daaw mënu ko woon ren mu man ko kon folliku ñëw na. waaye yàlla nag toujours tey wax ne borom xel yi laay waxal. waaw Macky folliku na. waaye du ko yëgut moom. te rawaane sëñ Moustapha. waaw jàpp naa ne bu doxee tuuti. fii ci fan. waaw dana yëg ne sëñ Moustapha moom am nay rawaan. lu mu néew le nag am nay rawaan. mu waxaat ko ne. waaw ci politique laa koy tontu ba tey. ci politique yaa waxoon ne. buñ waaw jàppee Khalifa Sall di nga dem ci kaso bi. waaw loolu nag ñu bëree bëri dañ koy wax. te damaa jàpp ne li yàlla lay wax naan borom xel. waaw laay waxal. jëf yëpp borom xel yee ko moom. daf xamul dara. waaw Serigne Moustapha nañ njëkk a jël bi ñu jàppee Khalifa Sall lan moo tax demul kaso. parce que moom moo waxoon ne day dem kaso bu ñu jàppee Khalifa Sall. waaw moo ko waxoon. waaw digg penc bi ñëpp di ko dégg. waaw mais lan moo tax demul kaso. lan moo tax demul kaso. loolooy question bi. Khalifa Sall ñu ngi ko njëkk a fanaanal ci kaso bi. waaw le 7 mars 2017. le 7 mars 2017. waaw la njëkk a fanaan kaso. kon bis Khalifa Sall fanaanee kaso le 7 mars. waroon na bi ñu xëyee dañ naan ana sëñ Moustapha. waaw waaye boo xëyee ne ana sëñ Moustapha nga toog ñu ne la 15 mars 2017. waaw Serigne Cheikh Tidiane Maktoum ci la ñibbi àjjana. kon war ngaa xam ne ku doon xaar sëñ Moustapha de man ngaa xam ne kon lii mooy li maanaam lii moom bu xasee ba xew rek maanaam question yëpp waroon a daanu. voilà parce que nit maanaam bi ñu tëjee Khalifa Sall. waaw maanaam bis bi ñu tëj Khalifa Sall dellusiwul. waaw mu nekk dëju sëñ Cheikh. te xanaa nag Serigne Moustapha nag kàddoom ak. waaw politique am ak lépp Serigne Cheikh a ko féete kaw. waaw kon loolu nekkatul woon question boo xam ne waroon naa dellusiwaat ñu ko ciy tiiñal. parce que la 7 mars ak la 15 mars wàññi leen ñaata fan moo ci dox. waaw waaw te la 7 mars dem leen seen internet ngeen xool la 7 mars la Khalifa Sall dem kaso. la 15 mars la Serigne Cheikh Fall génn àdduna. kon defe naa ne loolu amatul woon sens ngay ñëwaat naan nit ki lu tax la nga waxoon keroog defoo ko. parce que bu dee xam am xel rek war ngaa xam ne lii la. léegi nag ñu ñëw ba léegi ci réponse politique. waaw mooy gis nañ Aminata Ndiaye. waaw bu ñii bi taxaw di wax ci Serigne Moustapha dara. député Benno Bokk Yaakaar yëpp taxaw di ko tàccu. waaw mooy ànd nañ ci li ngay wax. biñ ci jógee. ñu wax nañ leen ne tuubal Aminata Ndiaye ñu ne duñ ko tuub. waaw Benno Bokk Yaakaar ba fii may wax ak yow dafa assumé ne li Aminata Ndiaye wax ñoo ko d'accord. ñoo ci ànd. man nag damaa gis ne dafa am lu ñuy wax contradictoire bu mag bu am ci seen mbir. al da nga wax lool. bisoon ñëwoon na fii Assane Diouf. def waaw benn live. waaw ci Facebook am. waaw wax ne Serigne Bassirou Abdou Khadir. ay wax yoo xam ne jërul ñu ci jaaraat donte saagawu ko nag. waaw mais wax na ko ay propos yoo xam ne. xëy na tegginuwul ci ñoom. dégg nga. wala tegginuwul ci ku toll ne sëñ Bass. waaw d'accord mais sëñ Bass bindul communiqué wax ne da koo naqari. waaw amul benn taalibe sëñ Bass bu génn naan ko li nga ma wax naqari na wala doomam. sëñ Bass portéwul plainte Assane Diouf. procureur de la République. waaw Baye Bassirou Diop mu Ablaye Lat Dior. ngeen koy wooye sëñ Bassirou Gueye. waaw moo gis ne wax nañ Serigne Bassirou Abdou Khadir wax ju tegginuwut. kon damay jóg faj ko. waaw dal di bind li ñuy wax autosaisir ñu dem fekki Assane Diouf biir këram dajji buntam jàpp ko yóbbu ko tëj ko fukki weer ak juróom. waaw fukki weer ak juróom yi keroog bañ koy atte lenn rek la ko procureur wax laa lay toppe mooy da ngaa wax bu tegginuwul jëmee ko ci kilifa diine. daf ko ne da nga koo saaga Assane Diouf ne ko saagawu ma. mu ne ko waaye li nga ko wax tegginuwul. looloo tax ñu tëyale fukki weer ak juróom. waa nag ku mën a tëj nit. ndax dafa wax sëñ Bass wax ju tegginuwul. waaye war a mën a bind ab excuse. ndax Serigne Moustapha si nag. ndax nag Serigne Moustapha ak sëñ Bass buñ gënantee tamit. yéen loolu du yéen ñu koy war a wan.
déedéet. waaw wax dëgg yàlla ndax ñoom ñaar moom benn étiquette lañ yor ci dëkk bi mooy kilifay diine lañ. yu kenn mënta contesté. waaw comme Serigne Moustapha nag kii wax na ko wax ju ñaaw. ay waa këram jóg di ko ñaawlu. waaw mettit lu ko waa Benno Bokk Yaakaar politiquement rek waroon nañu bind benn texte. wane na ñoom loolu seen yoon nekku ci. wala waxuñu ko. waaye dañoo faral ndaw si di ko tàccu. te nag ñi ko doon tàccu. waaw kum ci mën a doon képp ku tàccu rek wax ji ma la wax yaa ko moom. mooy xamoo diine. waaw xamoo réew mi. xamoo politique. xamoo diine xamoo réew mi. ndax sëñ Moustapha moom. waaw buñ dindi woon politique diine ji muy jàngale meeg mu sas diin geeg daayira yeeg conférence yi teg nee. waaw politiquement rek. waaw maanaam réew mi ku ko fi war a njëkk a opposé wu daa amul. waaw ndax 1973. waaw baayam Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum. waaw moo demoon élection ak Senghor. booba PDS judduwut. parti yi di fi coow yëpp judduwuñ. waaw booba député Macky Sall bii. waaw naan topp leen ci Macky Sall wala du ngeen fi doon dara. waaw xam nga booba 73 fu Macky Sall nekkoon. waaw puudaru jàngi. ñu puudar ko mu dem jàngi. puudar man C1 la ko fekk wala CM1. waaw 73. Macky Sall 73 Macky Sall. C1 ndax Macky Sall 8 ans la dugg école. booba defagul C1 wala C2 ci école bi. Serigne Moustapha ba baayam di nekk fii di opposé wu Senghor. bañ naan gañe nañ ko gañewu ko mu ànd ak Baye Niass ànd ak ñoom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. waaw booba Macky Sall ma nga ca berso ba. waaw kon mënut a àdduna mënut a doxaat ba nga ne tey. waaw li histoire bi doon lépp nañ ko bàyyi. Macky Sall mii mooy politique ku ànd ak moom politique ku ànd ak moom nii. loola ña lay tàcc. buñ xamoon dara. seen dañuy mel ne kuñ xëpp galaas ndax dañuy xam ne yow xamoo dara. ndax Serigne Cheikh moom. nit moom lu mu néew bagage doon na sa bàyyi. waaw ndax moom yi taxaw di wax. doon na bàyyam Mama Ndiaye. kookal la. Aminata Ndiaye moom. kuy bàyyam. Mama Ndiaye ñii bi. Mama Ndiaye ñii bi waaw Mama Ndiaye men. mooy bàyyam. mooy bàyyam. ah Mama Ndiaye ku ñëpp ku siiw la diggante ñii beeg Kaffrine ci rëyu fit. Mama Ndiaye. men ñii bi. waaw Mama Ndiaye. waaw ku siiw la. ci rëyu fit moom xam na li ma ko wax. waaw Mama Ndiaye Daaru Salaam Mbëkk Barga. sa najaay dafa nekk Mbëkk Barga. ñii bi Cheikh Bara Kaffrine Cheikh Bara kam soo sore wuñ de. waaw non kii nijaayam ju ñuy wax Adama Gueye moom xam na ko. nijaayam ju jaar Adama Gueye. sama xaritum ñaar fukki at la ci gannaaw moom mii mooy meeru ñii bi. moom mooy meeru dégg nga. waaw ku siiw la baayam ku siiw la baayam moom xam na li ko siiwaloon kaf ñii bi. dafa amoon fit. doon dama ne moom daal xam na ne baayam moom fit wa ñëpp xam nañ. la ko siiwal nag xam na ko moom xam naa ko man. bu du woon najaayam nag Adama Gueye man danaa ko wax lu ko naqari ndax wax luñ metti ñëpp ko man. waaye nag garawul. waaye daal baayam moom Mama Ndiaye. ku ko gis xam ne maam may baayam. ndax ab fit bi taxaw di défier ku toll ne sëñ Moustapha naan maa tay ak di ŋaatar-ŋaatari loolu jigéen kese mënu ko. jigéen kese mënu ko waaw dafa am nu muy demee. léegi nag. waaw. waaw jigéen bi fitu góor rek ko man sëñ bi. nit ku nekk da ngay doon sa baay loolu maa ko wax. li ci des. waaw mooy nit. waaw. da ngay am xam kan nga doon ba pare. kan nga doon parce que gis nga mama nu mu tuddati kii ma naan mama Aminata Ndiaye. Aminata Ndiaye. da ngay xam ne nekkatoo ci sa mbaarum restaurant moomee nga yoroon. mbaaru restaurant. waaw moom la yoroon waaw moom la yoroon restaurant la daal jaay. léegi jóge nga ci mbaarum restaurant ñëw ci institution. bu ñuy wax assemblée nationale. waaw yow ci sa jëmmi bopp Aminata nga nekk ab institution bu ñuy wax député. fii ne moom bokkut ak man bokkut ak yow moom loi da ko protéger. di ko fay di ko jox oto di ko jox passeport. te kenn mënu ko tëj maanaam loi ko tëj loi ko protéger ndax moom mooy député. loolu nag boo ko xamee da ngay jëlee sa bopp ci nekk ci mbaarub restaurant di xuloo ki chauffeur yi camion yooyu noonu génn nga ci. il faut nga responsable xam na li ma ko il faut nga génn ci domaine boobu. ñëw ci. dëgg ki nga doon mooy ngay wax ci ngay waxal ñii bi gi la fal waxal réew mi. lu am njariñ waaye nekk fi daan maa ko wax ak. maa tay ak loolu du waxi dara. ba pare dafa am lu mu wax lu am solo. dama ko bëgg a labiré mooy. nee na Macky Sall bakkan la ko jaral. waaw. koo xam ne nag da ngaa doon ak moom ci jàmm ngeen dem ba falu di noos ba yàgg bakkan bëgg caa fekk. waaw xool koo ngi bëgg a ñëw. waaw léegi nag li ngeen di tudd bakkan. waa APR lañ naan bakkan ak tàkk-tàkk ak ba ñu ci dara ak. dañuy dem ba jeex ak maanaam xeet yooyu rek la ñuy wax. léegi mooy suukar si jeex na kaani gi fi des. bu ñu ñëwul kaani nag baye booba. dégg nga ndax ba daa ànd ak moom. affaire bakkan amu ci woon. mosul léegi nag. Aminata Ndiaye. waaw. na xam ne. Macky Sall bu baaxee. waaw. ci Farba la gën a baax. ci moom Farba la gën a baax. waaw Farba nga tabax te waawoon kër. bu ko Aminata Ndiaye gisoon ci ruq ne ko damaa bëgg a dal ci kaw sëñ Moustapha. fukki baat laa ko bëgg a wax jëlal benn bi waxal ma ko ma wax na fi Farba ne ko xalaatuma ko.
waaw te bu fekkee Macky daa baax ci Farba la gën a baax. bu dee ndax Farba ak Macky lañ séq Aminata Ndiaye yow doo ko séq ak Macky Sall. déedéet. Omar Youm. waaw ministre la woon chef de cabinet la woon mi ngi noonu tey chef de groupe parlementaire lam séq ak Macky Sall séqoo koog moom bu Macky baaxee ci moom la gën a baax. boo ko ne woon waxal sëñ Moustapha lii ma ko wax du ko wax. boo ko waxoon wax ko Ablaye Diouf Sarr moom mu toog. ne ko waxal ma lii ci sëñ Moustapha wala waxal xaaj ma wax xaaj mu lànk. boo ko waxoon Muudu Maam Diop moomu yor martu ba toog ca kaw. ne ko waxal ma lii ci sëñ Moustapha mu ne waxuma ko sëñ Moustapha ñoom ñëpp respect lañ ko jox. di ko màggal kenn xalaatu ko wax kàddu ga dara bi. la tax nag kenn ñëwu koo wax nga ñëw di jaayu fit naan yaa ko wax. bul jàppee sa bopp baleeg duus. nit da ngay yeewu. dégg nga ba pare lii ngeen def. nekk foofu di xëtër di dóorante. maanaam parité ngeen jël jam ko paaka. parité lañ waaw parité mi tax député yu jigéen yi bari ci assemblée bi. dafa mel ni ñoom parité lañ jël jam ko paaka mu daanu. parce que lii tey honoré wul jigéen. honoré wul député. dégg nga ñoom nag kañ doon waxit am naa ci tuuti xalaat bu guddul muy Antoine Félix Ndione ma ñëw. waaw ca assemblée ba Antoine dafa am député bu ñuy wax Matar Diop. dëkk Touba ndànk ci benn sujet la ñuy yem. waaw Matar Diop mbaa baal ma yem foofu kon Matar Diop daa ñëw ne assemblée. daa ñëw assemblée Matar xam naa ko bu baax sama nita. nem Antoine lacrymogène yi baax na liif yi baax na te Antoine mooy ma fàttali ko nit ñi ko xamul mooy moo yor kaaraange réew mi moo yor kaaraange sénégalais yi man sénégalais bii dox ci tali bii. ci loxol Antoine laa nekk. mu ne ko nag sa liif yi nga jënd doy na lacrymogène yi doy na waaye dafa am lu ma bëgg man député bi. waaw man député bii nga xam ne Macky ma wóolu ne man naa ko xalaatal réew luy doxal réew mi. indi ma assemblée. waaw li ma xalaat mooy nañ wut ay seen. waaw ak ay buum. sénégalais yi buñ ci ku ci dof-doflu ñu yeew la yóbbu géej. sànni la ca jën ya ñu lekk la. mu ñibbisi. waaye daf ca dolli lu garaaw mooy bal du takk dara du xew. wax dëgg yàlla nag koo mën a doon boo jàppee ab sénégalais yóbbu géej sànni jën ya lekk ko boo ñëwee dara war naa xew. waaye nee na boo ñëwee président teg ci concaam. mooy dara du xew garanti boobu la joxe te ma daal xaritu Macky Sall la xam naa ko. xaritama waaw léegi nag réew mi foofu la toll. mooy jël sëriñ si rek teg leen soog sëñ Moustapha dem ngeen ba këram di fa sulli néew bu fi jëlee anniversaire Pawlish Mbaye sax fu mu bëgg anniversaire fa sëñ Moustapha lu ne teg ngeen ko. te loolu yemuñu ci. waaw mooy sëriñ si ci jëmi boppam. lañ sonal. waaw sëriñ si. lañ sonal loolu daa am lu ma ci bëgg a indi loo xam ne damay koy wax tey. waaw mooy ñoom lii ñu wax naan ku ànd ak Macky Sall may leen ko jàmm ku ànd ak Macky Sall xañ leen ko jàmm. lañ caa nekk parce que man mii damaa nekk victime.